gaay naan sëñ bi yàlla la sëñ bi moom waxul ne man maay yàlla de li mu wax a gën a garaaw loolu te dina leer waaw ndax soo dégg ma loolu ajaabani rahmaanu xablal xalq sab'ina alfa sant bil haqq la wax yàlla wuyu na ma juróom-ñaar fukki junniy at te bindagul dara waa léegi su ne woon yàlla bind na ma juróom-ñaar fukki junniy at te bindagul dara muy kéemaan mais dañu wuyu na ma léegi nag li ngeen di lijjanti mooy ki wuyu dañ koo woo ki woo ak ki wuyu ku fa jiitu loolu lay wax bi dégg ngeen xaj bu bon bi lan la wax addu bokkaale yu rëy yëpp ci waxkatu murid kese nga koy dégg kàddu bokkaale yi nga xamante ni Firawna Abu Jahl sa sañ ñu ko wax boo demee ci ñenn ci waxkatu murid yi nga fekk ko fa dégg ngeen nee na sëriñ bi moo ne yàlla wuyu si na ko 70 000 ans avant muy sàkk dara moom yàlla avant muy sàkk dara wuyu si na sëñ maanaam sëñ bee ko woo yàlla wuyu si ko quoi yàlla moo wuyu sëñ bi maanaam alastu bi rabbikum bu yàlla wax aalu bala moom nee na sëñ bi la sëñ bi moo woote yàlla moo ko njëkk a wuyu maanaam lu mu bëgg a wax rek mooy sëñ bi mooy yàlla loolu la bëgg a wax sëñ bi mooy yàlla te sëñ bi moo jiitu yàlla maanaam sëñ bi moo sàkk yàlla mais ñeme bu ko wax. bismillah barke borom Tuuba maanaam alpha boo ko bëggee tontu doo xam ndax xam-xam lay wax doo xam ndax daa bëgg a laa biire kii doon waxi cànkute yii génn ko ci loolu indi ko ci ak njub doo xam ndax dafa mere muridi rek bëgg leen a saaga bëgg koo jaare ci waxi cànkute yi doo xam daal ndax mokpaa bi yëpp ñoo yem li ñu yéen bayit bi attanu ko ajaabani rahmaanu xablal xalqi yàlla wuyu na ma mooy nangu na sama ñaan xanaa jàngoo alxuraan alfa rabbana wa aatina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawmal xiyaamati innaka laa tuxliful mi'aad lu ci topp fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amala aamilin minkum min zakarin aw unsa fastajaaba lahum lu muy dégg xanaa kon mooy yàlla wuy si na ñooña dañ ko woo mu wuy si leen ay alfa ndekete jàngoo fii laa xamee nag ndekete bayit yi yow mënoo koo firi maanaam da ngay sukkandiku ci ñenn ñi firi yi ñu koy firi rek mais yow dëgg-dëgg mënoo teg sa arab rek nga firi bayiti sëriñ bi loolu leer na ma tey beneen bi nga wax ay conneries yu bëree bëri maanaam fenal nga waa ji di wax waa ji li mu wax moom waxi cànkute la waxi bokkaale la mooy paa boobu waaw wax nga ko nag ay saaga man moom mënuma ko koo wax ndax kilifa la waaye daal moom ànduma ak moom te ku ma ko waxal it du ma mer waaye da nga ne alastu bi rabbikum kon sëñ bi la woo nii maanaam sëñ bi la woo yàlla ci li nga firee bayit bi daal mais même alastu bi rabbikum du mindee fi di njëkk mindee fi njëkk doomu aadama yi la wi zaxaza rabbuka min bani aadama waxu ana mindi ana malaaka yi booba min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum xaalu bala nga ne njëkk mindee fi la maanaam sëñ bee woote yàlla wuy si ko même lii sax day wane ne kon yow xamoo alxuraan jàngo vraiment doo comprendre nooy tontoo alpha du wax xam-xam alpha du waxee yar du waxee teggin man xaw ma ñan ngay àndal di daxwa ak ñan ñoo la yilif bu dee kenn yilifal it yaa ngi yàqal ñi nga xam ne dañuy daxawa ci yoonu yàlla bil hikmati maanaam yow sa wax ji ngay wax benn sufiyanke du ci jëlee lu dul ak mer ak di la saaga parce que ni ngay waxee la maanaam boo waxoon wax joo xam ne lii kat alpha li mu wax yenn na maanaa ndax bi nga ne maanaam sëriñ bi bu dee mooy yàlla kon soxna Jaara Buso way juróom moo jur yàlla mais déedéet loolu du xam-xam léegi bu benn philosophe ñëwoon ne la kon maam aadama mooy yàlla nag loo koy wax ana waa jur aadama nga ne daa am ay doom ak i soxna léegi bu nit ñëwoon ne la Ibnu Taymiya yàlla loo koy wax foofu Ibnu Taymiya ana doomam ana jabaram vraiment alpha del xalaat daal sa daxoo bi dafa yambare trop maanaam depuis 2000 nangam ci groupe WhatsApp yaa ngi ci yaa ngi ci 44 ans jëm 45 ans boobu léegi amoo benn résultat lu dul yóbbu xale bu jigéen Maroc lañ la fi déggal ak créé xale bii ñu tëj ko yóbbu ko kaso xaw ma nday joom la tudd xaw ma ak ay gone yu ndaw yoo xam ne nii fu ñu leen fekk laaj leen seeni farata mënuñoo tontu vraiment daxaw bi kañ lay avancé man yéene naa la mu avancé tuuti daal parce que dafa yambare daal daxaw bi dafa góoriwul dara waaw dafa góorgóorlu tuuti ngay wax xam-xam bu ko defee ñu mën a ubbi tiir yi tontu la mais yow munoo waxee ci xel parce que yàlla dalaa mayut xel daal ci sufahaawul axlaam yi nga bokk li yonent bi waxoon ne mujjug jamono dina am ñoo xam ne xudasaawul asnaan sufahaawul axlaam
yaquluuna min xayri xawlil bariyati dama la cee gis daal ci loolu waaw waxoo xam-xam daal kenn du xam lu mu lay tontu paa bii nag li mu waxi caaxaan la rek maanaam dañuy jël bayitu Sëriñ Tuubaa yéen ko lu mu attanut bu ko defee nit ci mën cee sukkandiku weddi wala mu saaga loolu tooñ Sëriñ Tuubaa la ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na képp koo xam ne nii nit dafa jëm si ci man sa melokaan tax agsiwut di nga ko layoog man même paa bi bu dee li mu firee bayit bi sax baaxut wala firim bokkaale la yow jàng nga arab xanaa nga ne bayit bi kat bi ma sukkandikoo man ci sama firi tekkiwul loolu nga jubbanti paa bi ne ko yaa ngi waxal sëriñ bi na ko sudul noonu comme ni ko ñoom Sëriñ Xaadim Njaay di defee ak ñooñu mais yow daa am mel ni kon da ngay profité ci waxi caaxaan ak waxi bokkaale yi ñenn ñiy wax bëgg a jël murid yépp ak sëriñ bi wax leen lu ñaaw waaye loolu yow rek ñuy dimbale daal day wane ne chaque jour sa ñàkk jàng ak sa wax lu du dëgg kon jërëjëf Alpha Ba ci daxawa bi ngay daxawa gis nga màggal gi 6 millions nangam lépp seen daxaw bi daa mel ni bokk na ci liy fësal liggéey bi daal jërëjëfe borom Tuubaa